wassalaamu ala ashraf almursalin jërëjëf Serigne Touba ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a rafet am rek lu ma leen bëgg a baaxe ndax mbir yi am dox suñ diggante ak société Dangote ci Pout wax yi dafa bari am na ci yu am ca nañ ko wax waaye am na ci yooyu kenn mënu koo xam te waxuñu ko loolu nag laa bëgg leer ñëpp nopp bokk na ci yi nga xam ne xamoon nañ ko mooy Serigne Salihou dañ ko jox suuf 2006 ñu dem ba yàgg ñu jox Dangote suuf 2008 kon bokkuñu at bokkuñu ñu dem ba yàgg ginnaaw Serigne Salihou bi may toppatoo mbir yi ma gis ne suuf si am na ku ci dugg loolu lépp moom daanañ ko wax bi mu ko defee ma bind ministère bi yore suuf si yëgal ko mu def la ca war gis ne loolu am na ba mu ko defee ñu ne leen génn leen booba picotage lañ doon def di samp ay yëf waaye génn foofu it am naa lu ma wóor ci ne ñi fi ne woon ñoo ko ne defal liggéeyal sëriñ si dañoo bari wax damaa xam li may wax damay wut ndax ci sama làmmiñ la jóge bisimilah ñuy liggéey kon liggéey boobu ñu liggéey ba mu toll foofu bu kenn wax ni dañoo toog ba booba ñu ne leen jóg leen dañ leen ni jóg leen te defaguñ dara baat ne leen liggéey leen ba mu laal asamaan dañoo bari wax liggéey bañ ko defee moom foofu mbir mi yóbbu ko ci yoon mënoon nañ ko faj yéen ñi toog ñëpp xam ngeen ni baat bu jiboon ba fii may waxe bu baat jiboon duñ ko fanaan waaye yooyu taxuñu yaar daa taxuñu suufe dañu ko jëral xam nga jëru ko 941 hectares la xel comme 45 000 hectares ak suñu yeneen daara yi am mbaan 2000 hectares lan fa am Ross Béthio ñu am fa 1300 hectares kon xanaa 941 hectares lu mu jar ak la mbirum ñu tooñ la ngay lijjanti foofu la doon ma daal di koy foog bàyyi ak yoon wi ma gëm nag mooy yoonu yàlla wi nga xam ne xam nañ ne suuf si noo ko moom te dugg nañ ci loolu am solo xam ne bu bee ñu ne dugg nañ ci waaye waruñoo moom yooyu duma ci dugg waaye li ma xam man mooy sunu suufa te dugg nañ ci te loolu la yàlla di watte bañ defee noonu ñuy dem ba yoon atte wax ni nañ génn bañ ko waxee ñu daal di bind leetar wax ne dañoo bëgg a jub ñu tontu leen ñu tontuwaat ñu tontu leen ñu tontuwaat ñu daal di ne kon Dangote nee na day ñëwal boppam ñëw boobee mooy li ngeen déggoon ci busta daje ba du woon luñ tëj ñëpp a toogoon ba mu waxee la mu wax ñu ne ko loolu lépp mën naa ne waaye jéggalul te wax ne yaa tooñ mu ne du ko def mu ne ko kon mënu dunoo am fu ñuy defee mu ne moom daal xaalisam la yor nan wax li mu bëgg ñu jox la ñu ne ko nag xaalis boobu nag du nu ay jaam yi ñuy jënd ñun tooñ lañ ñoo xam ne dañ ñuy jéggalu ñu ànd ñu wax la ca des ñu daal di dem bañ demee nee nañ ko it avocat yi nag booy génn ñu tàmbaliwaat seen liggéey ñu daal di dikk ci procédure génne leen génne boobu it ma leeral leen li ci am te ñi leen koy mën a wax du bari ba nga xamee ne yóbbu nañ huissier bi dañoo bind ci arrêt ci décision bi ne képp kuy militaire commandant nangam yi li ma lim corps yi koo ci xam ne gis nga décision bi yoon gàll na la république du Sénégal nee na nga jàppale ñii ci ñu génn ñëw bi ci si ñu daal di koy foog yóbbu ba ñu demee commandant bi kañ dem ci Thiès ki nga xam ne mooy gendarme bi daf leen ne bu subaa dellu si leen ñu fekk ñu def évaluation bi ba xam fere yi ni ñuy toll bañ dellu see dañ leen ne biñ ko seetee zone boobu moom Dakar Plateau ñoo tolloo yaatuwaay loolu la wax kon nag li mu soxla ci ay éléments ba mën a couvrir mbir mi 400 éléments lay doon ci ay policiers ak i sànq kenn ku ne nañ ko fay 5000 francs danañ soxla 2000 litres yu gasoil loolu koy doxal biñ ko seetee ma foog xaalis bu bari yónnee sama yaawakaay ne leen lenn li fay leen ko ci li ci des téye leen ko mu nekk approvisionnement ci lu ngeen soxla ba tax ñu jox leen bis
bañ demee gisuñu fa gendarme ba gisatuñ kenn ñu delloo xaalis foofu nag ma dikk ci arrêté bi gis ngeen arrêté bii ñuy wax arrêté bi wax nañ ko waaye dañoo contrecarré procédure génne leen yaara mën a am génne leen biñ demee biñ jañantee ci génne gi te bëgguñu ñu génn ci lañ defee arrêté bi daldi ne arrêté nañ arrêté liggéey bi loolu gënalu ma woon ndax génne lañ waxoon waaye quand même tey nañ leen génnutuñ arrêté boobu dañoo jëkk ne arrêté nañ liggéey ba waaye dañ leen a bàyyi ñuy liggéey loolu it ma leeral leen ni mu demee day def bu guddee ñu ne nañ fay lamp yi ndax waa kër Serigne Salihou jàpp ne tëj nañu si bi waaye li tax murit ma sant taalibe yi ña fa ne di liggéey te bu ñu waxee ñu naan dañuy liggéey loo ay nit ak intérêt yi ña fay liggéey te di taalibe ñooy def waxtu wu ne ñu ne ma nee nañ tëj nañ waaye tëjunu ndax noo fiy liggéey te noo ngi nii di liggéey ba tey te ñoo ci am intérêt ñay togg am na ci ñoo xam ne ñoo ma naan tëjagul ndax noo ngi togg ña fa ne di bale ñoo naan noo ngi bale ba tey loolu kon tëdd bisimilah bi ñu tëjee kii bi nag aliko dankoot mi nga xam ne moo nekkoon te du reconnaître tooñ bi mu daal di le 17 février mu am ñum yabal ñooñe dikk jox ma lettre bu mu bind ñu tudde ko lettre procuration dinaa leen ko ngeen diir ko mu wax ci ne ñaar ñooñu maa leen yabal ci sama tur lu ñu wax maa ko wax loo waxanteeg ñoom wéy na ci signé ak waxtaan ak lu mën a doon ñooña ne joxoon nañu ndigal it ne la nga ko santoon te fee mu ne du ko def waxal ni nga ko bëggee mën na leen loolu du lu may bëgg mooy tooñ ngeen nee leen noo tooñ nee leen nangu nañ tooñ gi nee leen nangu nañ ne dugg nañ ci 170 hectares nee leen yéen a ngi tuub nee leen it loolu daal na ngeen ko wax bañ ko waxee ba àggal bind ko daldi ne it noo ngi ci ndax danga nu may nu dolli ci benn ma ne mu ne noo ngi ciy dolli buñ sañoon nu waxtaan bu jubu te jàmm dox suñu diggante ma ne ko waaw loolu moom yéen a ko waxal seen bopp daal di ko ciy bind ñu daal di toog di waxtaan ba tënku ci lenn loo xam ne jeex na xaalis bi ngeen di dégg itam du dara li ci nekk mooy ñoom nee nañ nu nuy def dañoo bëgg a xam lu nuy joxe mën na leen desu leen ko laaj waaye na ngeen yëg ne noo ngi leen di topp 12 milliards ci ay astreinte noo ngi leen di toppaatit 400 millions ci yeneen astreinte loolu boo ko boolee muy 12 milliards 400 millions te it yéen a wax ne diggante bii ñu téye seen usine bi yéen a ngi perte lu bari kon nag nu nit juróomi at yi ngeen nu tee liggéey seet leen loolu bu doon yéen bu ngeen bu dajalee la ngeen nu xañ ak li ñu leen di topp nag bu boobaa yéenay mën a xam li ngeen di wax ñu ne ndax mën nañ nu koo xaajal xam nga jaaduwul waaye dañ ko nangu moo tax mu nekk 6 milliards 660 millions te bëgg taxul te danaa am lu ma leen war loo xam ne da ngeen xam ne bëgg taxul bañ defee noonu nag ba àggal ñu jekki-jekki nag ba indi xaalis bi ñu daal di fa protocole yi di ci dolli loo xam ne danaa leen ko wan loo xam ne kenn du ko binduloo nit ñu gàntal loola ñu dellu seen xaalis loolu mooy lii sosuwaat gannaaw bi nag ba ma demee ba yàgg ma yëg ni am na démarche yu ñuy def ñoom ci biir état bi bëgg morceau boobu ñu defal leen ko décret te jotaguñ ci ba di ko def ba mu amee dama ko yëgal président ne ko yëg naa ne bi yónni nañ ndaw ci yow ni mu demee nag ma wax la ko kiñ yebal ci nitu diina la jaar mu wutal ko audience ci yow ba mu dikkee dafa wax ne Dangote nee na dafa bëgg ñu defal ko décret suuf si muy xëccoo waa kër Serigne Sall ñu ne ko bala ñu laa mën a tontu nga bind Dangote it bind yëg naa ni bind bi mu bindee tontu nañ ko tontu la nag niiw ma defal nañ ko décret waaye nee nañ ko mën naa nekk bis biñ ko joxee ministre de la justice moo woo ndaw li mu yónni woon jox ko tontu ministre de la justice bis boobu mooy bu ma juumul ajjuma ji mujj bis yi mujj ci koor gi la mu invité ñey liggéey fa moom réception ndogu wax kooku ne ko na nga ñëw dogg si bi ñëpp dayoo mu ne ko toggal des ba mu fa desee mu jox ko tontu loolu lu wóor la mu jaaxle ci
wax la muy wax loola baax na kon loolu jàll loolu lépp ma bëgg lu gën a leer kayit yi te jub na ci moom te xam na ne ñee lañ ca bëgg a dolli jubut ni mu waxee nee na leen moom dana ko jël woo ko mu ñëw signé du dëgg moo ko wax loola tax may itam ma far bàyyi lépp di ko déglu ci biir loolu mu xamal ma ne ma dafa waat ne li fekk mi ngi fiy nekk arrêt bi duñ ko lever tant que mbir mi réglé wu dégg ngeen li ma leen wax du lever nañ arrêt bi waaw kon loolu moo waxoon ne duñ ko lever te lever nañ ko ci jamono te arrêt bi dana leen ci wax arrêt bi mënta lever jànguma lu waaw waaye daa leer arrêt bi moo tënk boppam daañu ko liir ngeen dégg ko kon benn arrêté bi waruñu ko woon a lever ndax mbir mi leeral tey day mel ne li ñuy xëccoo nun amuñu sañ-sañu dem ca suuf sax waaye moom it nee nañ ko bu fa demati nun ñii bala ñu faa sañ a dem dañ ñu ne yéen a ko moom ñoom it bala ñu faa sañ a dem dañ leen ne yéen a ko moom wala nu waxtaan ba may leen lan moom loolu moom jërut kóotal ci arrêté bi daal liñ ci def mooy nay wéy ba nga xam ne mbir mii nga xam ne ma nga tribunal ñu wiide ko ba mu jaar tribunal nag fi ñu toll ñëpp a ko xam dañoo dem cour suprême ñu cassé décision bi renvoyé nu ci cour d'appel te atteegu ñoom defoon nañu recours bu tudd accès de pouvoir ndax bëgg arrêt bi ñu dindi ko boobu yi tontooguñ leen ci atteeguñ kon mbir maa ngi tribunal ba tey may laaj nag lan lañ sukkandiku ba arrêt bi ñu dindi ko moom mi président yi moo ma ne di su ko dindi li fekk nga xam ne mbir mi leerul moo ko wax te du ne mukk waxuma ko foofu loolu laa fi leeral bisimilah nu dikk nag ci da ci des ñu toog ba yàgg moom mu ne ma mu yónnee ndaw ci téléphone ne ma Dangote dana ñëw ma ne baax na man gudd damay teel asamaan seet heure bi ma ko doon séentu mu waxaat ma ne ma dañ la mënta jot ci guddi gi waaye Dangote nee na dootu mën a ñëw ndax président ba da koy yóbbu ko mu fan ma ne ko loolu tubarkal waaye nee na dana ñëw nee na nag day dikkal boppam ñi am na nag ñum àndaloon nee na ñoom danañ jàll si seere si la ma ne ko président nañ ma dimbali buñ fi ñëw ginnaaw moom mbir mi te mooy dikkal boppam loolu jërul ay wax lay indi ma ne leen nit ñooñu mu fi bàyyi de lëj dana fi am ndax daa waroon bi mu dikkut mu téye ak njabootam la ma doon wax ñooñu bi ñëwut fi man ñoo dem ca gis ngeen la ca xew bisimilah mu toog ba yàgg mu neeti ma dana ñëw ma ne bisimilah bi mu ne dana ñëw mu ne ma bii yoon dañuy jawal si directement Touba ba yàgg asamaan seet mu ne heure bi ñu ma waroon a wax ni ma agsi na ñu neeti ma avion bi daa tardé ñu ngi sug a ñëw waaye kon retard la mu ne waaw ñu toog ba yàgg ñu neeti dañuy jëkk a jaari présidence tabarkalla man woowuma ko ñu toog ba yàgg mu ne ma moom daal nee na dafa am lu muy ragal ci dikk gi ndax day bañ nanguwuñoo wax li muy ragal ma ne may duma tontu buñ ma waxut li muy ragal ñu jëkk ne ma daa mel ne daal ku bëgg a wàññi lu som bi ma ne leen loolu duma ci tontu nañ ma ne day wàññi lu mbaam ñu wax ba yàgg ñu neeti bu wàññi lu wut waaye day ragal ñu yokk ko ma ne ko pourtant président yow nee nga ma bi nga gisee mbir mi ba xam ne moo tooñ nee nga ma même bu dellusee yokkal li nga ko doon fayu ndax war naa ami pénalité te dama ne la duma ko yokk ndax loolu bëggee gore di la duma ko def kon mën nga koo tontu ne ko sëñ Moussa du ko yokk waaye ba tey baax na moo xam ñu ne nee na mi ngi dem te dikkaat loolu mooy li am loolu lépp mënees na koo toléré waaye kon dañoo waroon a xaar ba mu dikkaat bokk buy dikk bu dul dikk waaye wax baa ngi ci arrêt bi ñu dindi moom kon na ñëpp taalibe yi nañ xam ne ñaara nu séq di nu xeex boroom doole ju am alal ak boroom pouvoir bu am doole yi àddina yaar yooyu nag ree dama cee jàpp alal dañ koo bëggut kon du nu yéem ku bari alal pouvoiru àddina dañ koo bëgg ndax ku ko am fii nga koy wute ci noonu suñ ko bëggoon far ko téye dañ koo bëggut
yaar yi nag dafa amut solo bu dee alal Qaaruuna ëppale woon ñëpp alal inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim daa bari woon alal bew waaye xam nga fu yàlla wax daf ne fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al arda damaa xar suuf si dugal ko ca moog alalam loolu kenn bëgg na ko bu dee ci nguur sunu borom Firawna ci puissance yi gënoon a am la sunu borom dane inna firawna ala fil ardi Firawna dafa amoon doole ju rëy rëy waaye xam nga fu mujj fa agraqnaahu wa man maahu jamian nu labal ko moo ki nitam amut solo xam nga lu am solo lii nu am li nu am daal kenn joxunu ko ku dul sëñ Tuubaa kenn xamutit nu mu demee kenn nit mënuñu koo xañ kenn du wutit te sakku siwoo ko ci noonu kum neex nag boo ca jotee nga war waaye mbir mi doonatul sama digganteeg tribunal doonatul sama digganteeg dangonte nguur gi moonu xeex ñoo joxe ndigal ñu lewee arrêté bi man ci sama làmmiñ la loolu bàyyi ko te dama leen ne netti lii li ci am waruñu ko lewee ndax liir ngeen ko jotagut moom it noonu du ko lewee waxtaan wi àggagut dindi nañ ko kon nag loolu mooy li nga xam ne moo am léegi maam lu ma bëgg a leeral maa ngi sant ñëpp yàlla mi ma bind di ma musal sëñ Touba mi ma boole ci boppam waaye surtout di sant sama ñi ma bokkal Serigne Salihou ci biir loolu ñoo ma doyloo procuration bi xam nga lu tax ñu joxe ko ñoom ñoo ne duñ wax ak man te procuration di ko waaye procuration séquma ko ñoom Serigne Cheikh buñ masaa di jaxase bëgg a teggi dem ku àgg fa moom dala naan demal ci moom moo ko yor te it am na fu danga ko jaaroon ak moom te dama ko ne ndax sañ naa ko di wax bu ma neexee mu ne ma waaw fob nañu xaalis ñëw yët ko ne ko danoo bëgg nga jël ci ku ko xaajoon ñetti xaaj fawal benn xaaj ba bi ci des nga séddali ko héritier waaye lam leen tontu duñ ko wax jaxase gu ne def nañ ko kon fii lañ ñu fekkoon fii lañ ñuy bàyyi lii nag teguñu ko fenn waaye kon fob nañu doole teg ko ci sunu kaw du justice du dankoon kon ka ko farale te bëgg ko defal la mu bëgg moo ko defal la mu bëgg lëwel ko abaritem ñu ne isin baa ngi liggéey looloo ngi ci sama kanam gannaaw bu loolu weesoo Serigne Salihou moom liggéey bi muy liggéey xel koom fukki daara la ak juróom bi mu fi nekkee daara ba ne junniy nit ñi tegaloon na mu di leen yar ci lislaam di leen liggéeyloo kon bu ko defee liggéey ci boppam bu ñu waxee ñu naan usine bi industrie tiisi industrie tubaarkàlla waaye industrie bu taxawul ci agriculture ndax am na industrie bu taxaw ci jaww ji nii rek di tege industrie day fekk lu am ci suuf si mu transformé ko def ko leneen soppi gerte muy nangam soppi ay nen muy nangam soppi nangam fii itam dañoo fekk suuf ci suuf ñu di ko soppi muy ciment industrie tubaab yi li leen développé ci suuf la jóge kon ëpp ñu sëñ Saliou lu mu doon jëfandikoo ci nit ñi te da leen di defar ci seer ak ci baatin jël leen en charge loolu ni la demee liggéeyal yàlla def li mu bëgg a def loo ci nekk kon lii laa ne woon dama leen koy leeral tënk bi nag mooy tooñ nañu dugg ci suñ suuf yóbbu nañ ko yoon bu biyee mu ne lii yoon bu nee mu ne lee waaye li wér mooy dañoo dugg ci suñ suuf amul benn décision tribunal boo xam ne saxalut ne dañoo dugg ci suñ suuf dégg nga moom mi nga xam ne mooy ndey mbind gi dañoo wax ne César buurub Rome la woon dañ ci daa def aw léebu ne kenn mënta gën a doon César ci boppam César ci boppam moo ma bind leetar ne ma maa ngi jéggalu maa tooñ maa dugg ci suuf avocat jërutul mu di ko défendre keneen mënatu koo défendre moo ko bind te dañ leen ko woon ngeen gis ko moo wax it am lu mu dige moo jekki ba yàgg dikkatu kon mbir mi nii la demee dama bëgg ngeen xam ne nii la demee lenn loo ca xam ne amaat na ci li gàllankoon mbir mi ca foofe ca pale ba lañ ko lijjante jéemu maa xam lu mu waaye arrêt bi ci boppam administration la du justice
préfet yilifut boppam gouverneur la ko yilif gouverneur yilifut boppam ministre de l'intérieur premier ministre président kon ba ñuy santaane arrêté bi te moom moo ma wax ba tàyyi ne ma arrêté bi maa ko santaane woon ndax dama bëgg ñoo xam ne li woon nekkatut bu ko santaane kon moo santaane ñu dindi ko arrêt bi daa kontaane boppam dane li feeg mbir mi ñu di ko wute waratuñ ko loolu rek laa doon leeral arrêt bi tegewul ci yoon boroom alal ak nguur ñoonu xeex tubaarkàlla ñoo yàlla loolu dama bëgg ñoo xam ne noonu sant nañ sëñ Tuubaa noonu ñi fi sëñ Saliou bàyyi daal kenn déggunu nu dem ca palais ba di ñaan audience kenn déggunu nu wut passeport di tukki kenn déggunu nuy jël yëfi jàmbur duggunu ci lu nu war si duggit danoo ne ci leen war a ne kenn mënunoo ndax xam nan jàng nan xam nan ay daan nag doole la ku nu daan baax